ci Koupantoum kii di préfet adjoint di Henri Guèye mi ngi ñaawlu bu baax a baax jarub mbalit yi nga xam ne fekk nañ ko ci biir Diaba muy ci marché central bu Koupantoum préfet adjoint nee na nag loolu dafa war a dakk mi ngi ñaax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir marché bi ñu jël ci ay matukaay laata koon yeneen daal di dal ci seen kaw. gis nañ ni vraiment tey marché bi nu mu mel xel sax mënul nangu que Koupantoum am na marché bu mel noonu tey liñ fi génne ci salté doomu aadama mënul xalaat ne ci marché bi lañ ko génnee loolu nag rafetul jaaruwul il faut que suñu population aussi am une certaine éducation sanitaire. On ne peut pas à chaque fois vraiment lors de ces mobilisations là di mobiliser des moyens état di def ay moyens yu dul jeex pour loo xamante ni mënoon nañu ko éviter comme ni ko tubaab di waxee rek mieux vaut nga bañ a tilimal moo gën di nettoyer. Koupantoum ak li ko wër bisub setal sunu réew def nañ ko ci anam yoo xam ne askan wi génn nañu daal di koy fekkee ci teewaayal directeur général bu ANER ñu koy wax Juma Kobor. ñun looloo tax ñu jógee Dakar ba fii pour ñëw jàppale sunu autorités yi jàppale population bi jàppale sunu partenaires yi pour mbir mi mën a law. tey gisuma benn nit boo xamante ni Feera la bokk bu taxaw tey ci kii bi te c'est pas normal. En tant que agent de santé waa am naa pour wax si vraiment di ñaaxaat autorités locales yi nañu góorgóorlu parce que bu ñu defoon seen liggéey lu jot a génn si marché bi duñ ko fi fekk. département bi yëpp maa ngi leen di sant ndax gis naa tey jigéen ñoo fi ëpp góor ñi téeméer yoon nekk jàmbaar nag ñu ngi leen di sant bu. préfet adjoint bu Koupantoum ànd ceeg waa municipalité bu Koupantoum ak seeni partenaire waa Caritas ñu daal di tàmbale fas yéene nag distribuer luy toll ci 5 téeméeri poubelles yoo xam ne dañ koy jox njaboot yi ngir mbalit yi nga xam ne ñu ngi soqeekoo ci kër yi ñu daal di koy dajale.